أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. mbokki jullit yi sunu waxtaan wi nu bëgg a commencé ak yéen ñu ngi wëndeelu ci wetu aaya bi le sunu boroom wax ni yéen jullit yi waxuma bu leen def li ñuy wax njaaloo waaye bu leen ko jige. li tax nu jëmale foofu waxtaan wi nag li waa Kajoor di wax ne lu xew di njàmbat te danoo gis jamono bii nu nekk ngeen tey caaxaan yi bari ci lool wala ñu di ko mettitloo ko tuub di ko réccu di ci am kersa ñu faf ko def tiitar. nu bëgg a wane nag ni loolu ñu def tiitar du tiitar gàcce la war a doon ak tiitaange, ndax sunu borom tere bu mu tere di tereb dogu te diggante ay duma képp koo xam ni dara ci liimaan mi ngi ci yow loola war naa foor ci yow nga ragal di ca jaar. ba loolu tax na danaa leen nettali mbir yu daloon ku baax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wax Saalabata. dafa baaxoon dëkke koor bëccëg di fanaan di julli ba néew kàttan ngir jaamoom gu metti. suñu borom def yonentu woote sihaat mu ñaan yonent bi ni ko dama bëggoon des ci kër gi pour garder kër gi comme sama rak mën na ma remplacer su fekkee duma ci amee daan boo ma mayee ndigal dana ma neex. yonent bi may ko ndigal ni ko toogal di garder kër ga tey ñaanal sa rak. mu toog ca kër ga rakk ja dem ànd ak ñee jihaad. Iblis ci pexeem yu bon mu def pexe mu doon defal yonte yàlla Daawud soppiku def picc mu rafet ànd ak leer fi muy jaamoo yàlla picc mooma ñëw dal fa. mu xool ko bëtam musul gis melowu rafete ni mu xalaat ni picc mi dafa jox ci àddina waaye ci picc àjjana la. mu ne nag daf koy jàpp pour barkeelu ji. fekk Iblis mu ngi def pexe pour Saalabata gis jabari rakkam ndax musu koo gis te pour rafet la fekk na mu ngi sangu ca wanag wa. mu yootu ko bëgg koo jàpp mu naaw dal ca kaw sàkket wa. mu jóg wuti ko ba jige ko mu naaw mu yéeg doon ko seenu fekk jabari rakk ji mu ngi doon sangu def yaramu neen te rafetaayam doy na waar. mu yéeg di ko seenu gis jabari rakk ji yaram wi mel ni seetu. kooku it bi mu yëgee ni Saalabataan koy yër kawaram yi mu takkoon ngir kawaram gu jot moom la tikki wàcce ko mu wàcc ba muur ndiggam ak awraam. Saalabata dellu picc mooma nag di Iblis di liggéey ci xolam di ca jax-jaxi di ko woon melow ndaw si. ca bachariya mbiru nit bu dikkee ci nit rek lay doon. xolam takk ci ndaw si mu woolu ko. ndaw si tiit ni kii de bu seenee jigéen di yuqu tey mu dina woo lii day du jàmm. egsi ci moom sukk nuyu ko ànd ak kersa mu ni ko topp si. mu ñëw ba jige ko mu téye loxoom ni ko tey de dama am ci yow soxla. ndaw si lox ni ko man de jaaxle na ci sa mbir tey. amuloo kersa ci malaaka yi ne ci sa wet. ragaloo yàlla mi lay gis di gis sa xol. rusoo sa rak ji dem jiyaari nga di ko war ginnaaw. mu yuuxu daanu xam bi mu fàttali ko yàlla. ndaw si dellu bi mu xamee ba ximmaliku mu xalaat jàpp loxo ndaw si mu def bëggoon a war yàlla. tiitaange jooju jàpp ko mu dal di jóg ni ndaw si comme tàbbi naa ci géej yi torox te maa ngi dem génn ci biir nit ñu baax dugg ci àll bi di jooy. nekke noonu ba yàlla
def waa xare ba wàññi ñu yéene ni ku amoon mbokk mu dem nanga ko gàttandu nit ñëpp seeni bokk gàttandu leen moom nag gisul rakk ji gisu ko mu ne man sama mag ju baax ja mbaa du dafa feebar waa ko ñëw ci kër gi jabaram sukk di ko nuyu di ko jox ndox mu ne ko duma naan ci xaw ma sama mag ja lan moo tax gisuma ko mu ne ko naanal sa mag ja doo ko gis mu ne ko lu tax dafa dee mu ne ko déedéet waaye sa ginnaaw dafa dugg ci géeju bàkkaar ba lab na ca ndax bi mu fi jógee dem jihaari seytaane nax na ko ba mu wooma téye ci sama loxo sànni na boppam na ne dootul gis nit ñi mu ngi ci àll bi yuux waa ji ne ko kon duma noppalu dem di ko wut ci àll bi ba fekk ko ci benn gott bu lëndam muy jooy sujjóot bopp bi taq suuf mu ne ko sama mag kaay mu dem lii du dara jaamu nga yàlla fanweeri at musoo koo mooy benn bii nga def ca teyoo ko du sa sago yàlla du la ko jàppe ci sama paar man tuyaaba rek nga ci am mu ne ko duma dem mukk lii tax ma dem de mooy nga jàpp sama sikkim di ma wommat yóbbu ma ci biir Madina nit ñi gis ma xam ni nit ku bon ko torox kaa ngi yeewaat ci moom ca it dangay yeew samay loxo rakk ji ne ko loolu mënuma ko mu ne ko kon na nga ma ñàkk dootuma dem mukk rakk ji ne amatul pexe mu wut ngànc yeew loxo yi te ci sikkimam bu rafet boobee di ko wommat bi ñu duggee Madina kër gu ñu bëgg a paase mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne waa kër gi génn leen xool ma man mu bon mu torox mi sama rakk jiyaari ngir yàlla ma di ko war bëgg a doxaan jabaram ba laal loxoom rakk jaa ngi koy omat di jooy ba mu egg ca kër ga bi mu eggee ca kër ga mu bëgg ko yiwi mu ne ko déedéet fekk na am na benn doom bu jigéen mu ne ko wool ma sama doom bu jigéen mu woo ko mu ñëw mu ne ko sama doom jàppal sa baay omat ma yóbbu ma kër Ababacar man laaj ko bala ñu maa yiwi dama xam ci sama bopp dara mu yóbbu ko kër Ababacar ba mu ñëwee fëgg Ababacar ubbi gis ko ak ni mu ko xamee ci mbaax Ababacar jooy ni ko lu la teg lii day su ma ko man xamee su ci sama bakkan dee des sax dinaa ko faj mu ngi ko defal ndànk sama rakk dafa dem di liggéeyal yàlla akub yonentam ma des ci kër gi war ko wottu aw ma lu may def lu dul woo jabaram jàpp loxoom ngir seytaane ma doon la laaj ndax yàlla dina ma jéggal wala déet Ababacar ni ko génneel sama kër bu ma lakkaale ci sa safara su booxul man muy doom ji yóbbu ma kër Omar ibnul Xattaab mu ànd ak moom fëgg bunt bi Omar génn ni ko lii lan la lu xew nii mu ni ko dafa am mbir mu ma lay laaj sama rakk dem na di xeexal yàlla akub yonentam wóoruma ci kër gi dénk ma ko awma lu may def lu dul woo jabaram tey ci tëkku jaram ma dina laaj ndax yàlla dina ma baal Omar ni ko bu dul woon sa bi jaaw bi dinaa la dóor bu metti génnal sama kër bu ma lakkaale ci sa safara mu ni ko yóbbu ma kër Ousmane mu dem Ousmane jaar foofu mu ni ko yóbbu ma kër Alim gën leen a rëx ni ko su dul woon sa bi jaaw bi ak li nga mas wax laa ilaha illallah dama lay rey mu ni doom ji yóbbu ma ci yonent mu ànd ak moom ba mu jubee yonent bi ci saxaaba yi yonent xool ko ni ko zakkartani quyuudan naar yaa ngi may fàttali day jéngi safara mu egsi ci moom laaj ko yonent bi ni ko awma lu ma lay wax waaye sori ma bu ma jigee ba yàlla wax ci yow dara doom ji taxaw ni ko sama baay yonent bi gedd na ay saxaabaam gedd nañu la ca ñooñu ku ñu ba yàlla bala te man ku yàlla ba banaan tey juratooma dootuma sa doom wàcc ko nguur gi dawati dugg ci àll bi yuuxu di jooy bi loolu xewee nag ñépp di ko xalaat yonent bi toog ci buntu jàkka ji benn malaaka ñëw tiim ko tàllal ñeenti laaf bopp baa nga leemu ca asamaan mu naa ko yaa Muhammad rabbuka yuqri'uka salaam sa boroom a ngi lay nuyu la azizul jabbaar boroom doole ji
wa yasaluka hal anta xaaliqul ibaadi am huwa xaaliquhum mi ngi lay laaj ndax yow yaa sàkk jaam ñi wala moo leen sàkk mu ni ko moom a sàkk leen mu ni ko mi ngi lay laaj anta tahdil ibaad aw am huwa yahdihim yaay jubal jaam wala moom moo leen di jubal mu ni ko subhanahu wa taala aji sell ji koyo ji moo ma jubal moo leen di jubal mu ni ko mi ngi lay laaj ndax yaay jéggale wala mooy jéggale mu ni ko azza wa jalla ku borom daraja ju foor ji moo may jéggal di leen jéggal mu ni ko nee nga wax jaamam boobu Saalabata ni ko jéggal na ko sujud yi mu doon sujud bu ne kër la ci àjjana rango yi mu doon tuur moom la ñuy roosee tooli àjjanaam nee nga wax ko ko ku ñu wax Salmaan ni yonent bi may ma wut ko bégali ko ndax mbir te mii maa ko war a wax mu may ko ndigal mu ànd ak keneen ñu di ko wut ci waxtu bi gisuñu ko te seet benn sàmm laaj ko sàmm bi ni leen daqaar ga ca xur wala day danay def waxtu njël bu nekk dana fa ñëw sujud fa di jooy ñu tëru ko foofa ba njël mu jóge ci biir gott bi ak i jooyam ñu root sujud ñu ni ko siggil yonent bi mu yónni ci yow nee nga ñëw yàlla jéggal na la mu ànd ak ñoom mbubb mi mu soloon mbégte tax na mu sumbi ko bégale leen ko ñoom ñooñ ànd ak ñoom ñëw bi muy egsi tombe na ak ñuy julli fajar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite fekk na kàbbar nañu bi yonent bi taree fatiha teg ci alheekum ba mu ne alheekumu takaafuru dafa yuuxu ndax loolu moo di ëpplente ak tiital tax na leen a fàtte mu yuuxu moom ci biir julli gi moom Saalabata mu ne xatta zurtumul maqaabira noonu ngeen continuer ba gane ji biir bàmmeel mu daanu dee ci biir julli gi yonent bi sëlmal ñu seet leen ko ñu seet ko fekk dee na diggante boobu doomam ju jigéen ja daw ñëw ni man day sama baay dama ko nam li taxoon ma gedd ko dama yàlla da koo geddoon ginnaaw yàlla nangu waat na ko ba fab ko nam naa sama baay kenn mënu ko ni dee na yonent bi ni may leen ko ndigal mu dugg ci jàkka ji mu dugg làmb baay bi fekk mu dee mu daanu ci kawam di jooy yonent bi ni ko metti na waaye bul jooy man dinaa la remplacer sa baay maay sa baay Fatimatu sama doom mooy sama mu siggi ni ko dootuma jooy ba may dee ndax yow yaa gën sama baay Fatimatu it mag na ma mag moo gën kuy doon mag daal di génn yonent bi waa saxaaba yi ñu defar ko ñu jullee ko ñu di ko yóbbu ca sa gi bàqee yonent biy dox ba yàgg muy doxee cati tànkam cati baaraam yi ba ñu yeggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yër bàmmeel bi muuñ ba ñu koy dugal ay rangooñam mu walbatiku ba ñu ko suulee ay rangooñam rot saxaaba yi laaj ñu ko gis nañu bi ngay dem ngay doxe sa cati tànk lan la woon mu ni leen malaaka yi àndoon ci rob bi dañoo bari ba awma fu ma teg sama tànk ñu ni ko bi ñu yeggee nga yër bàmmeel bi muuñ mu ni damaa xool bàmmeel bi yàlla ubbil ma gis kër gi mu ko pareel ci àjjana ñu bind ci turam moo ma kontaan loo mu ni ko waaw bi ñu koy dugal nga walbatiku mu ni damaa gis ñeenti jànq ku ci nekk gën a rafetub jant ñu yor koppi wurus di daw di ko jëkkante ku ci nekk naa sama jëkkër maa koy jëkk a jox mu naan daw ba ñuy daw seeni lupp di feeñ moo taxoon ma du mooy ñu ni ko bi ñu ko suulee nag nga jooy mu ni dama ko nam mu jooy loolu la Saalabata jële ci mbiram moomu waaye reccu bu métti ak tuub gu métti moo tax mu mujj nii kon loolu ba tey mi ngi fi ñun ñi fi ne ku ci amoon rëcc-rëcc ba def lu mel noonu lu ko raw li ñuy wax njaaloo nañ ko leccu tuub ko kon yàlla mi mayoon Saalabata googu may mi ngi fi te jeexlewul dana la jéggal may la ko tuub gu set na nii lañ koy defe danaa leen nettali benn jàngkat bu doon laaj benn wali ni ko dama lay laaj inni asaluka an dawaa'i rayni qalbi maa ngi lay laaj garabu tilim yi xol bu tilim ci bàkkaar lu ñu koy faje mu ngi koy hëb ila waadi iman waxfar uruqa niya wa qasra tawaadu wa waraqa nadama واطحنها في مهراس التوبة واسعلها في قدر الرجاء وأوقد تحتها نار الخوف واشربها بكأس الصبر تبرأ علتك
wali bi ni ko boo bëggee liy faj jàngoro jooju demal ba ci xuru liimaan mooy xuru gëm yàlla nga gas fa reeni pas-pas yéeme xas fa xasum toroxlu wett fa xobi réccu dëbbe ko kuuru turub def ko ci kaw dirug yaakaar togge ko safaraw ragal naale ko kaasub muñ sa jàngoro wér yàlla nañu yàlla xiir maynu bu nu defee bàkkaar yi tuub bu sell yàlla nañu sàmm sax sunu diggante ak bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.